ñëpp nag ni muy ñëwee kër gu mu dul fëgg amul nag fu mu dul fëgg ci àdduna waaw de amul kër gu mu dul fëgg ci àddina misaal la rek moo tax lu ñuy def nañ ci sóoraale bis bi wallahi bis bi kenn du ci bis bi du jaas bis bi amul kenn ku koy rëcc amut ci àddina wallahi bis bi amut mbindeef muy dox ci kaw suuf mu koy rëcc yàlla bindul ko dul dee amut ci àddina ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin zaa'iqatul mawti kullu man alayha faanin si Moustapha Saliou mu suñu maam Serigne Saliou Mbacké moom lañ ñu tàgge liggéey na lu rëy ci démocratie Sénégal moo tax ñu indi fi photom pour ñëpp ñaanal ko yàlla buur bi xaare ko aljana ji gën a kawe ci barke maamam ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci barke baayam Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu lii damay àddina demal maa ngi ñëw la rek wallahi moo tax ñu leen koy tàgge yéen ñëpp di leen ko jaale nag di ko jaale képp kuy jullit amin ya rabbi amin di ko jaale képp kuy jullit ngeen ñaanal ko malaaka yërmande teeru ko mu dëkkook ak waajuram ba dëkkook ak maamam ci barke nabil Mustafa ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un àddina de moo ngi nii bis bii de wallahi amul ku koy jaas ñu ngi koy jaale patriote yëpp nag ñëpp bàyyiwuñ kenn jullit yëpp nag rawatina yéen ñëpp wallahi bis bii amul mbindeef muy dox ci kaw suuf mu koy rëcc waaye yàlla ñu fekk rek ci lu baax dee moom du jaas mukk ci àddina ngeen ñaanal ko bu baax yàlla buur bi yërëm ko xaale ko aljanay firdawsi ndax ñaan du tuut gémmiñ ko am barke yàlla rek ko xam wallahi gémmiñ ko am barke yàlla rek moo ko xam jàmbaar dem na liggéeykat dem na aka nangu woon a bay waaye nag àdduna moo mel ni mission la rek ku nekk ak li ngay dox ku ne yónnent nga yónnentu maayam ku ñu yónni waxuñu ne yow yaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam déedéet ndax moom moo tëj buntu boobu waaye ku fi ñëw rek dañ laa yónni mission nga war a dox soo ko doxee bu matee rek nga dem sa yoon waaw lii rek la ñuy doyee doomu aadama kii nee na ndeysaan ku amaloon njariñ askan bi lii rek la ñuy doomu aadama kenn du ko lekk kenn du ko fees déedéet njariñ rek lañ koy doyee waaye nag moom mission moo mat ku sa mission di mat rek nga dem wallahi moo tax gis nga wërsëg ak bakkan ñooyam bu jeex rek borom jóge fi wallahi